allo Adib xam nga ne Sénégal yëpp yow la ñuy coow. musiba naaru laay. waaw musiba naaru laay kay ñaari bomb yi nga explosé Dakar yëpp. na doon 50 cent sam benn sa fils du jóg. waaye sax xanaa léegi da ngay toppandoo sam bësi. hey fële sa M chinois ne may rabee rek jënd galopé dans l'eau. booy génnal sama appel man waxuma ak yow. seen ngeen bi concours lëmb la moo tax ma lay yokkal ay tama ci bit bi. non mais léegi gars yi nangu nañ nag yaay fu man. Dip moo la mën du gàcce c'est comme ku Messi di dut. non da nga kawe. maa ngi si trône bi ak ñoom Messi jël sama Pepsi di guus. maa ngi door a xam nag lu tax booba léegi may gis gel yi di la essayé rek. fi men du ma xooli sa gel ma mu defee man kese si story bi brem. Adib jeex na dégg yow da nga ëppal quoi. même booy deebul foog ni jeex na may bés bi la got di yee. man bu jeexul xoolal nga ak laay woo léegi mu régler situation bi. tey bal si seen gémmiñ mu fël la nday si cukkeel. musiba naaru la.